sax dama laa soxla bu ma paree danaa ko. Moussa Diop xam nga man kon mooy sama royukaay muy Sidi Lamine Niass xam nga man Walfu yow Moussa ku ma fonk nga sax laaj ko bi tey doomu daara du mayee di nangu man duma sax saaru nit yooyu ñooñu dañ may bës rek su subaa gi léegi li ma woo bitim réew di ma ko laaj naan ma xamuma xaw ma réseaux sociaux yi parce que man la yàlla def staru Maabo nekk meeru Maabo jànguma tubaab ñoom ñu dëkk Maabo jàng nag xam nga luy problème danga naan meeru Maabo liggéeyut waaye meeru Maabo dafa mayoon ay machine mosu ci campagne bi sax amul fu ma may machine benn machine mooy newoon kër baabu yàqu ma ne machine bi nañ ko yëpp Kaffrine man ma defar ko waaw li ma doon maye mooy ay peeru mayo ay moketu juma ak ay wantiloo juma loolu laa doon maye ak ay table banc yi école arabe loolu ci laa dëkk man maye sama nattu la dégg nga élection passé na ñoom liñ may dugal ci réseaux sociaux yi nii dañoo foog ne dañ may yàqal fekk dañ may defaral man taalibe laa waxee wu ma ko noonu de loolu dañ ko dagg-daggee rek waxee wu ma ko noonu xam nga nu mu demee dama la koy leeralal kër mbukki laa doon wax ak sama benn doomu bàjjan mun na ma jox ma 10 000 ma ne ko man am naa fitu bu ma leen joxee xaalis booba sax gisuma ne ñu ngi may caméra te xam nga man waxtaankat laa man nitu jàmm laa man fo agré laa xam waaye xaw ma lépp lu may defal jullit dama koy def te yàlla tax man rek may toog fii ci Sénégal toog yor xaalis dem ci hôpital Kaffrine wala hôpital bu mu mën a ne di laaj ci ñu néew doole ma lay nay jëndal ordonnance loolu xanaa kon man nangu jëlo man damaa mën a defal yàlla dama xam ne jullit lu mu def rek te yàlla rek tax yàlla dina ko fay waaw waaw déedéet kooku dama am fierté ci li muy liggéey Walfadjri laaj ko man Walfu sama nattu la dama bëgg Walfadjri dama bëgg Sidi Lamine Niass ak yéen ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen ay ñaanal jàmm Walfadjri daal yal na yàlla yokk ko bëgguma Walfu arrière